ndax bëgg nga un jour sa doom def théâtre comme yow. am na mi ngi fii ci biti mi ngi toog fii mooy sama caat. nga doom bi def théâtre. waaw mi ngi toj dëkk bi. góor wala ko jigéen. ku góor la maa ngi tuddee saf ñëpp mi ngi toj dëkk bi mais nag génneeguma ko. waaw damay ànd ak moom ci école yi rek ak xale yi bàyyi ko xale yeeg yenn spectacle yu ndaw yi waaw mooy Abdou Khader mooy bi may ñëw que ma ne na xool seen moto bi kooku la mi ngi joué waaw am naa doom buy def théâtre. dañu seetlu ne nag tey célébrité yu bari bu ñu demee ba feebar wala ñu am yenn jafe-jafe yi dañuy am problème pour jàppale loolu yow nan nga ko gisee. li ma gisee dañoo ñàkk fayda rek xam nga feebar day dab ku ne mais dañoo ñàkk fayda wala yaruñu seen doom bis bu ma ko defoon suba ñii yeew ma am na suñu xat bu ko def ñii ñoo ma woo ni ma bis bu ñu la déggee ci rajo wala télé ngay ñaan dimbal papa yow passé nga loolu man leen du ma ko def am ay mbokk ñu bari bokk laa wax la nga war a def doo ko def dara dal la ngay dem ci rajo yi naan sarax leen man dem bi faal sama bët bi dafa patt dafa bëgg ñu xulli ko defar ko ba muy xool mais am na ñoo xam duñ la jox dara mus naa ko wax benn oto ni benn ndaw ni ma ah doo ñaan yàlla jàmm ma ni ko ñaanuma sama dund ñamewuma ko ma ni ko samay doom dañu teel a wax ak man ci loolu yëpp ci yar la billaahi ñu ngi nii kii nii taxaw nii fii di togg fii moo gën a wex yëpp te du sama taaw de am nañu ko jiitu ma mu soog a ñëw mais dañuy toog fii réunion par dimanche papa lii biig ñu ngi dal seen kaw yaay bii am ko bàyyil boo meree di saaga di yaa ngi ñuy moom ñoom ñuy jàllante la ay wax ba juboo am kon du rafetul daal ndax defe naa ne am na ñuy dimbali ci réew mi ñoo xam ne boo fa demee dee leen ko ndànk te nañ la taxaw ba ñëpp xam ne li ngay wax daal wax dëgg yàlla ñor na la foofu it maa ngi fi félicité kii animateur bi ak kii waaraate Iran ñoo bokkoon daara Iran moom ñoo bokkoon fi nekk ci daara ji Iran Ndaw maa ngi koy sant di ko gërëm ak Ahmad Aydara ak ñi mu nekkal Iran ak ñu man gis naa ñuy def ay ndimbal yoo xam ne noonu la réew di doxee man fu ma toll maa ngi ñaanal Iran ak ñi mu ànd ak Oustaz Sall maa ngi ñaanal kii Ahmed Aydara ak xaritam bi muy juyel ci muy wax waxu alxuraan yi ndax loolu ñuy def dafa bokk ci dundu àdduna am na ñoo xam ne rus nañu tàllal bu ñu leen dimbalu rek musiba am bu ñu leen dimbalu rek musiba am kon ñooñu demal déy leen ndànk nga leen man de wax dëgg yàlla lii ma dal lii jàppale leen ma waaye voilà. ndax am nga carte artiste. waaw am naa ko. bu nekkee am nga ko tamit ban njëriñ la amal lan la mës a jëriñ. amuluma dara amuluma njëriñ droit d'auteur sax amuluma njëriñ. mosoo fayeeku droit d'auteur. mosuma koo fayeeku ca xam naa la fa ne mais nag léeg-léeg ma am soxla dem ñu faj ko du ma ko fayu du ma fayu droit d'auteur sama waa kër dañoo jommi ci man ne la kenn ni mos naa dem fayu droit d'auteur amul ci rajo laay waxe wala télé ñëpp ak may dégg mosuma fayu droit d'auteur musuma lekk xaalisu jaxal musuma xëccoo miraas boo ko xëccoog man ma sant yàlla julli ci ni la jëlal dem naa sama yoon xaalisu miraas wala xaalisu jaxal jël leen seddoo ko yéen a xam waaye soxla ma ci dërëm droit d'auteur nag musuma dem fayu ko parce que damaa amul sax faf carte gi dama ko toppatoowul sax te mën naa ko toppatoo comme ñëpp waaye nag ñu baax lañu musuma fa taxaw wax aajo ca fajaluñu ma ko wax dëgg yàlla ñoom ñëpp nag ba ci bu mujj tabaski bii passé nii dem naa fa wax sama soxla ñu fajal ma ko waaw. mais carte artiste kon ban njëriñ la am. ma carte artiste nag baax na de baax na lool ndax léeg-léeg mën nga ñu laaj la ko nga wane ko parce que mënoo nekk ci groupe ci amoo carte ba nag. waaw man tey buñ ma doon foo bokk maa ngi bokk arko Dakar bu kii fay auzu billahi mina sheytaani rajim kii fay waay pa fay ku baax sama xarit kii pa fay kii soppe kii leyti kii Ibbu Faal kii waa Tëngéej awma seen fay am na ci ku jigéen ku baax muy Marème Ñaa ku baax ci man
ñoom ñooñu ngi gis ñëpp nit yàllaa leen tànn rek ñu bëggal ma seen bopp ma bëgg leen loolu la rek. nan nga gisee aar bi fi mu toll fi mu ne nii lan nga ñu ci mën a wax yow. aar bi bu ma la ci doon wax daal mooy leen na xale yi wut kayit yi ñu war a am pour def aar na ñuy dem di jokkoog ñu war a jokkool waaye damay def aar rek boo toogee ca rajo bi ne état bi dimbali ma kenn dimbali ma mais xoolal sa bopp yow ndax yow li war ci ñu dimbale kayit yooyu am nga ko wala amoo ko wala yow ña nga war a dem laaj leen ñu wax la lan mooy aar dem nga ca ñoom waaye toog rek amoo tey dara rek nga ni aar bi baaxul liggéey nañu bay bëgg a dee maa ngi ñi ciy bëgg a liggéey ci am ful la ñu ngi ciy tedd de xale yaa ngi ciy tedd. ban comédien mooy sa préféré. man sama préféré benn nit la kenn la ci àdduna ba ma juddoo ba léegi ngañ bu Cees man mooy sama koo xam nga buy théâtre sax man dem bi laa gis ci biir ngañ buy théâtre bi may fàttaliku samay kërëb ak samay rëp dama naan maa ngi nii mooy ngañ kooku ñëpp ko xam ci man ñëpp a xam ne ngañ mooy sama préféré ci aar bi yàlla xam na ko bu dee ku jigéen nday siin ak sën di gërëm nag sën bu baax li nga ma laaj tax moo tax sën ku baax la fu mu fekk mag ñi tere leen seen fu mu fekk mag ñi tere leen billaay day taxaw ñun mag ñi mu jël li ci kalpeem ak saag ba yëpp jox ñu ko toog di ñaan paas sax moom kon ñu ngi koy gërëm bu baax maa ngi koy gërëm ak ndey siin bu ne Thiès ak jaal moom sama xarit la waaye ñii ma la wax ci jigéen ñi ñëpp la nag Mbaya Ngay moom indi ci théâtre Rama Thiam moo tax ma siiw Pape Demba Ndiaye nag kooku sama genn wàll la buñ doon xar xol bi Pape Demba lañ ci njëkk a gis Pape Demba lam mooy kii takk lam bi waaw ak grand Diak daf may conseiller léeg-léeg buñ dajee fenn day waxtaan ak man mais ñii ma la limal daal li ko dale ci Leyti bu Faal ñi yor président ar ko yëpp sama nit la ñu maa ngi leen di sant di leen gërëm. egsi nañ nag ci fin wu émission bi ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. jërëjëf li may njëkkaw mooy gërëm la yow ñii sax daawuñu ma woo xam nga ñoom dañoo bari kërëb man maa la war a woo. waaw yow mi ma woo nag ak ñoom maa ngi leen di gërëm ndax lii ngeen di def bu leen ci jóg billaay du dugg nga fii billaay te nañ la dégg bu la yàlla may fa nu gudd da nga toog weet jooy ni lii dem bi waxoon na ma ko barke Serigne Babacar mais ma bokkal photo si yow te nga mos a jóg ba ñëpp dégg la yàlla na nga ci yóbbaale ñi ngay àndal parce que liggéey tëb rek neex bàyyil booy continuer di dee wala nga la fañ day métti xoolal dox yi ngay dox yii nag loo def rek yàllaa ngi bind loo def day yàlla day xëy rek xëpp la ko bu ma leen nee man dama toog rek kilifa woo ma ñaanuma ko binduma ko leetar ñaanuma audience yaay dem bi faal waaw ma wax ak moom muy jigéen ju baax mu ni ma maa ngi jox diw te na la jox mu yónnee ma ko moo tax man la léegi maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm saa yoo ma soxlaa pare naa saa yoo ma soxlaa rek pare naa di jégalu tooñ bi nag ndax vraiment bi nga ma woowee keroog def naa la lu la métti pour sax nga bañ a mer man la da portable bi réeroon maa ko fayoon booba dama ne ci xat-xat boo métti booba sama doom bii ma lay wax gars yi def affaire football yi ñoo ko soxla woon. kon ñu ngi lay remercier bu baax di la wax rek di la jaajëfal bu baax ci li nga xam ne mooy disponibilité bi comme ni nga ko waxee mënoon nañ la wooyee mu jafe loolu man jàpp ma ne sax dafa jafe ndax nag jamono moom ku nekk rek da ngay nekk ci li nga xam ne mooy ay xat-xat lan nga ñu mën a wax nag ci info réew mi suñu télé bi. seen télé bi xaar te nañu mos a gisee maag yow ma am lu ma la jox ma jox la dara loo xam ne ni émission lay doon incha allah seen télé bi. lii moo lay wan ni jóg ngeen pour liggéey xoole fa nga jóge xaw ma paas ngeen xaw ma ndékki ngeen man tam may baar boola néew ma sax café defale leen café wala ndékki ngeen ba suul du dëgg dama fàtte woon ñaari nit rek yoo xam ne ma ak ñoom 77 ba léegi muy Pen ak Maodo Diagne mooy ki fi tànkam doon metti kon nag yàlla na ko yàlla yëkkati ba mu nuroog télé yëpp yàlla na ngeen yëkkati yéen tam ba nekk ay animateurs yu ñu ràññee ay journalistes yu ñu ràññee man daal maa ngi nii ci télé bi ca télé bi defe naa ni
bu ma ko doon taasu lu man laa koy wax raas kikin ban info réew mi raas kikin ban info réew mi yàlla na fi yàgg. jaajëf ay ca mi ngi noonu kon gisee ngeen ko noonu tey nag fi lañ ñëwoon daal di seet si ki nga xam ne mooy Demby Fall gis ngeen nag waxtaan wu neex bi nga xam ne seq nañ ko ak moom muy koo xamante ne moom comédie dafa jeex si moom sax si yaramam ba mu jeex tàkk ñu leen di jaajëfal bu baax rek di leen wax nag ba beneen yoon di gërëm internet yi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan ñëpp ci réew mi ak ci bitim réew di gërëm sama équipe technique Kalidou Ibrahima sama pël bu rafet bi maa ngi leen di jaajëfal bu baax jërëjëf merci